mbirum yalla duñ ko donu ci dareen duñ ko donu ci askan werna amna sax ñuma deggu moy leral ci bi leral gi amna ci duñ wara doli ha moy wala ni mbirum yalla dañ ko donu ci dareen ndax amna yoonenté yo xamni dañu doon yoonenté seen doom ñew doon yoonenté lolu mom lu wër la waye fi di wut ne sax dañuy doon yoonu yalla ci dareet dedet manam du regal general nit kul ne dañuy doon mbirum yalla ci dareet muy regal general bu doon regal general la mom kep ku dib yoonenté ku ne doom jo jur day doon yoonenté dedet te yoonenté yi ñi ci jur doom mu doon yoonenté ñoo gëna neew ñi ci jur doom te doon yoonenté kon du regal general moy yalla su ko nexé mu jox la mbirum nga dib yoonenté nga jëge fi mu jox ko sa doom ndax dara te waye defu ko nak muy loi bo xamni bo doon yonent sa doom day doon yonent kon bu doon lolu la sayyidna yusuf yaquba ko jur yaquba yonent la yusuf di yonent waye jur yusuf do amalena ay rak yu bari ba jegenen fuk te mom do nga ca doon yonent kon lolu lamuy firi moy du regal general yalla nak bu ko sobe def ko na teli wu na def nako nim ko defe ci ishaq ismaila sen digge ibrahima ñu ko def ci digënté sakariya ak yahya waye bu fekkone ni ko so baye di yonent nga doon yonent kon doomi rasulullah sallallahu alayhi wasallam yep yonent lañuy doon nak seen baye gën baye yonent bu ma sa doon yonent waye lolou rega général waye nak dana am lek lek waye nekul ne ndona da go xamni luy sax la dede lolou mat na ci leral la de ñoñu biñ lay tonte waxu ñu la ni la ko doon yonent doom lay doon yonent dede waxu ñu la lolou dañ la bëgg wax ni am nañu doon yonent yalla defaat seeni doom yonent way firi wut ni kumu sa doon yonent yalla dana so doon yonent de waxu ñu la lolou batay du doom wali wi yit day doon wali wu amna sax ñu doon wali yalla defa seen doom wali way du regle général yalla bu ko nexé def ci ay exception ndax mbirum yalla ñu doon ci dareet du ñu doon ci askan lolou lu wër wër la way da nga xam doomi serigne touba ndax du ko jur ku bax rek mo bax lolou deugul xam nga amna ci yonent yi ku melni sayyidna nuh doomam ja bam ne yalla inab ni min nahli wa inna wahdaka alhaq wa anta ahkamuna hakimin bin yegge ci gal gi ba yalla ne ko fepp mënd lay doon ko duggu ci gal gi du mucc ñepp duggu ci gal gi domam ji bokku ci ñu duggu ci gal ga dañe yalla sama dom ji dey ki sama ñoon la bok te yaani ma won sa ñoon tay ñeppay mucc te lo wax dana am lu ko ci yalla tegal laysa min ahlika bokku ci sama ñoon waye diglu nim leralale ni bokku ci dañ ko innahu hamalun khayru salihin ndax du jëf ju bax kon ku baxut ku ne yalla du nang nga bokku ci ku bax ku bax ko yalla nangul lu joge ci mom tabaxul yalla do nangou lola bok ci mom lola seigne touba wute ñepp nak seigne touba mbiram lu wute ak mbiri kenn xam nga lu dig lepp lu yalla nara boole ci man muy juddo ci sama dereet ji yalla defal na day def ci mom ak mbax la ta muy dogal ci mom lolu seigne touba ko bind li jut bi kawni kulli ma tawallada minni ya salihan yusaffi al khalaqa lolu leer ñaan na yalla ba may ma ba nopp seigne touba lu muy ñaan may nañ ko ba bare madali al husna wa madali zayy nan ni man li yaqulu haka khabla madiya yalla bala mako talal sama loxo daf may jox ba nopp dina ma ñaanal yalla defal na ma lepp lu jiddo ci man lu ne lolu lu bax lay doon seigne touba ko dindu kon doomi seigne touba du ñun ñoo leen bëgg baxal dedet wala jabotam bi yalla dogal ci ñom mbax bo waye nekul ni ku bax kum jur nga bax dedet serigne touba exception la du morom ñom waxuñu la ñoo doon serigne touba serigne touba fatou bu bangay doon ñom ñoo ñi amu ci kenn ku bëgg doon serigne touba ko ne talib serigne touba la gëna lo bëgg doon ci ku xam loolu dang koy xam barké bi leen yalla defal nak serigne touba neen luy sax la ci mën ko dindi xéewal yi neena luy sax la kenn mën ko dindi warma ji ñen jox kon yow jango histoire serigne touba la gëna xam ni rasulullah jullit ñi ñoy aw xéta jullit ñi ñoy ak jamoto lan mo tax kon serif yi mu leen daan fonku di leen teral ba di nga mu naan gilee ma ki sa la daan jox naari gannaari ya ci musa ka diko way seigne touba da fonkon ñi ni tuddi serif serif moy lan ña nga xamni laal nañ ci dareetu yunus sallallahu alayhi wasallam ta mo ne ñi ki seigne touba jamonante seen digg ak yonente bi ka ca gëna jégee yonente bi boko de wangi dana upp ñet téméri maam cheikh sidiya baba gis na ko seigne touba fonké won serif yi daan ñew ñaar yi ñum leen daan terale ñu leen daan fonké fam leen daan tek lako waru moy leen leen di tuddu rasulullah sallallahu alayhi wasallam seigne touba kon mo la gëna xam ni seigne yonenté bi jullit ñi ñi ñoy ak jabotam ala mo tax kon ñi tuddu di tuddu yonenté bi mu fonké leen non lolu seigne touba defal yonenté bi defo won yalla dana ko fay ci jabotam kon yow xamoy yalla ba pare ñi bo leen de wañi seen imam
koy ki tuddu kenn ngay tuddu tuddu Seydou Touba bu Seydou Touba de fonk ko xamni bo de wagn ay mamam diggam rasulullah ke geuna neewle ay mam ñet témir mat nako nga dogu tuddu yeenante bi mu diko ciarala ne diko fonké ne ngir bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñun ñi bëgg Seydou Touba njabotam ji nga xamni da ngay tuddu rek tuddu kenn ku ne sa bay Seydou Touba ko jur amu ci kenn ko xamni sori na ba sa digg Seydou Touba fukki mam dox ci bu Seydou Touba de fonk ngir fonk rasulullah ko xamni ay mamam ak diggam ak rasulullah ñetti témir mam ak ñetti témir la ñun buñ amé jom ñi nga xamni seen digg ak Seydou Touba ñaar ak ñett ci dox duñ leen fonk lool mënu ko diñ ko ñu xamu ñaarel ba war ma ji Seydou Touba amul rasulullah tax fi ci ndarim amna ko fi ñew di jaay rasul rasul mi di weñ yi def ci rodo seen bi mu déggé mëna ay rasul la né wal leen mako mëna ko liñ ci am lepp andiko bin dewe ñu nan ko makki de diko leral ni moy wagn ji sangam mën na gënul leen mu ko xamni waye turu sama sang bi ma ci digga tax mu wul ko xamni lu ñu tuddu turu ko sa nga war ma ko ba ci wagn koku buñ ko yakare aduna ala xé mu defal ñu lepp lu ñu tuddu diko tuddu war ma ko man nga té ñu def ko man tamit teggun ko nak ci ak jaay teggun ko ci ak réré Serigne Touba Serigne Touba dimbi di nañu ci bopam waye lepp lu ñu tuddu tuddu Serigne Touba da nañ ko war mal fonk ko ngir Serigne Touba mi ñu dimbi loolu nañ ko xam ma ñew nak ci doomi Serigne Touba yi da nga xamul li doomi Serigne Touba mota ngay wax ben doomi wali du wali Serigne Touba nga jappé wali mota ngay wax Serigne Touba du moromum wali lamu doon xadim ci sa nopp dedet du morom khutbu sama dedet wa qadali ma lam yuril aqtaba lima yalla jox khutbu sama sa musuko gis ba diko bëgg li khada ma khabahan kulli wali li ma yalla jox umpuna wali wi xamul ko sax wali ko beug Seigne Touba di yoyu ngir nga xamni Seigne Touba di wali Seigne Touba neena mbollem kuy wali ku ne yalla digal na la nga ñew jebul ci man ñum ñep jebul na ba ma nangu seenum jebal kataballahu tabaarak wa ta'ala anna katiba hasihi al-hurufi istaslama ilayhi jami'ul awliya awairuhum aw akhiruhum wallahu ala ma naqul wakeel yalla bind ci qalimam nga ne mbolem wali wo yeb wali wu bu jitu won ak wali wu bu mujja ñewa ci yam ñepp ma sa ne ñew jebbalu ci ahmad mi bind mind mi bam nangu seenu ngebal yalla rek ko sere ko xamni wali wi ci wala jebbalu ñame nga ko def wali Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba de kuni jema xam ko xamni neena wa kullu buqhatin salaitu fiha wa hiya babun min abwab as-sama yas'alu fihi awliya Allah bepp pak buma julli ñaari rakka ba selmal kessanse pak bobbi famu jakarlo ci asaman yalla ubbi nako muy ab buntu bo xamni da départ ci su ba ca mom lu ko taxajuk ci lay yegale wali womi ko xamni fum selmal isin buy defal wali wala kat boko jappe wali dang ko xam motax Seigne Touba du ko ni xam Seigne Touba du yi yeb du yi du ye du ñe du ñele légi rek doomi Seigne Touba kon du doomi wali dedet Seigne Touba lam doon Seigne Touba lam doon lolu at lolu xajul ci sabno waye xamay suko sax doomi Seigne Touba yoy ngay wax Seigne Touba waxal bopam dani basarani al-basir sallallahu alayhi wa sallam anna kullam nili ba'dani muhammadin al-basir min akabir awliya allah tahala doomi Seigne Touba yi ñoñu duñu morom yow gessul amul ben doomi Seigne Touba jo xamni bis bim gane jamono ba bis biñ koy noppé gis muy ci becc ak muy ci guddi muy marax muy ndjel saytul waxtu wala neex waxam jëfëm ba xam dang tegg dara lu yalla gëremul amul nak ko maté non lo rek waro nga ci xamé ni duñu morom goor ak jigen nak la ci maré goor ak jigen ko ci saytu mbiram marax ndjel bept ko guddé ak becc ak mënu ta fekk lu yalla gëremul barem bi moy kon doomi Serigne Touba da nga leena xamul motax xamo len xamo lu do ko mëna ko xam li nga ne nak xéxal ndigalul yaat kep la te lolu suñu borom ko joxe juroom nit du joxe suñu borom joxe ko jaale Serigne Touba suñu borom jotali ko Serigne Touba jotali ko nam ko wara jotali ya bi bi Serigne Touba yow xamo sax luy xéxal ak ci xamo motax ngay wax lolu motax nga koy tuddé ndigalul yaat ak cheikh da buku tak ab yar nigelul yar de def cheikhal Serigne Touba du numuy jotali mirama de xamo ni ak cheikh Serigne Touba mo ni famu jele ci rub cheikh dogu fa tank bur yalla
sayxu yi ngay jang ci arab da bu ko tek cheikh gi serigne touba def ci nit serigne abdallah neena serigne touba neena kon serigne abdallah waxe serigne touba la netali limuy def ci nit ba mbolo mi top ko suko defone ci garab mbolo mi dekk ko te kenn do do fa djub lolu mo wéddi sa wax da nga ni xéxal ndigal lu yar kep la serigne touba waxut ndigal limuy jotté nit ba mbolo mi top ko de dani limay def ci nit kon lolu moko ci def dulum jotali waxut lima yalla jotali lo bama jotali ko nit ñi top ko de dani limay def ci nit kon serigne touba moy def ci nit la tax nu top kon def defama mbirema kon dulum jotali dedet dul ndigal lu lay jox du aw kay lum lay bindal du ay ba du nombagul lay takkal du safar sum lay jox dedet lumay def ci yow la to do xam fu ne ci yow limay def ci nit ba mbolo bi top ko dugo lim ki tek suma ko defon ci gal mbolo bi dekk ko bu don ndigalul yar lumay jotali du tuddu ka garab ko ko jox ndigal kan lay waxal garab da meuna waxe ki nit te serigne touba neena bu ko neexo limay def ci nit tudde ay cheikh ban len top bu ko neexon def ko ci garab to kon bu boba ni topi nit ñi nonu la ni topé garab gi da nga xam serigne touba koku du morom motax nga nan xeexal ndigal lu yar kep la bu do ndigal lu yar kep la serigne touba da na message ne sama neexon def ko ci garab garab ku ko jox ndigal ku mi waxal xam mo serigne touba ba nopi cheikh kunu xeexal yow tag nga ci ne ndigalul yar kep la kon joom nga du lol nikku ni ñam xeexule deena jotali ndigal dedet da def ci ñom ci rub yalla bo xamni ci ciobarem la ko def moy ñaar xeex bu ne lam defon ci yow dara sante ngir nga def ko ci nga andal lolu amu xeex bu ne serigne touba lam def ci yow xamoko sax ba mana def lolu ci kenn waye def na la no xamni ku takko ak yow nga defar ko bam gën ku takko wut ak yow ba kep ku takko wut ak yow dana ko ñé waye mam seyd ibrahim fall ba mouridine ci misal li serigne touba def ci mom kan mo top mam seyd ibrahim fall ba seyd ibrahim fall def lolé nepp ci yow li serigne touba def ci seyd ibrahim xejir ci kanen kum musa andal ku and ak seyd ibrahim kay ama sa ndjay sin daru hasan sin da abdourahman lo mam seyd antaman ci lu fati ak cheikh yamel ni ñom dana la defar ba nga gën ko andu ta ñom waye mu dun def ci yow le serigne touba def ci ñom serigne touba lam def ci ñom jëfuma lola kenn ku ne lott nga ci def ko ci kanen ndax jëfi serigne touba kanen mënu tu ko jëfat serigne touba lim def ci mam tiar mam tiar no du ko jëfat ci kanen ndax jëfi serigne touba la jëfi serigne touba kanen lott na ci def ko serigne touba lim def ci cheikh ibrahim fall du ko def ci kanen ndax jëfi serigne touba la jëfi serigne touba kanen lott na ci def ko ci kanen ku and ak ñom na gën ko and ak ñom nu def ci yow lo xamni ku dul kun def ci yow loola ya koy gën ya koy raw waye mag ngi top ci cheikh ibrahim fall ko ta dem ni ko ndax cheikh ibrahim fall da def ci yow la ca mom lepp mo lay ñëk andi li problème baren di moy serigne touba da yobu ta xam te mani suko comme li ni wax li nga wax ni serigne touba ku bëgg am ak mom na teggu ci sharia ci l'islam ci jëfi sharia ta xam ni ko nepp ko ca lola anduk serigne touba fofu nak dama fi bëgg def ak labiri touti labiri ko xamni ki sama bokk lay tambalé ak ci yow cheikh sa ak ci julli ñepp waye rawati na nak ñi di ay mourid rew mi amna lu fi xew legi ci wax kan serigne touba du ko ni yokal ay waxam waye serigne touba du ko ni wañi ay waxam ciëkkli wut ban koy yokal dedet bëgg lu neex nit ñi bu mu jaral kenn nga yokk waxi serigne touba waye bañ lu makkali nit ñi bu mu jural kenn ngay wañi waxi serigne touba nan ngay waxi nim ko wax li ñu ñu bëgg jangal legi moy kat serigne touba mom moy sharia ku ne ci l'islam li sharia diglé nga di ko def sa kem katan limu tere nga bayiko tayam ca yank ak mourid yank serigne touba dedet dem wut non nan yox mbir bi niko serigne touba waxi serigne touba monu digal nu fonku sharia monu digal nu fonku ndigilu yalla yi bayyi tere yi ni l'islam ni digle nu saxti ta necc waye boole ko fonku sunu talibé do ay mourid diko liggéey lola kep ku tayam do doonu mourid li may bëgg wax nak serigne touba ko waxal bopam mo ngi ni ca ndjarim bokko na ci jotaay bi mu ca def
amna sax ñi mag ñi naan mom la mujjé dajé ak mbolo wayé da la gëna wër moy bokk na jotaay bi mujjé def lolu jarim na digënde bimu ko dégg ak bimu laq su rew dajalé ñepp da ko bind ni ni dani al mutahallikhuna biya ala arba'ati aqsami ñi aji ci man ñenti xaat la ñenti xaat xaat bu ñëk bi fal mutahallikhuna biya mahal qidmati wal hibadati yadkhuluna al jannata bighayri hisabin moy ñi aji ci man di jaamu yalla bo le ko bima liggeyal bu fekkone jaamu yalla ak liggeyal serigne touba ben la no serigne touba du len takale serigne touba mo nu gëna digg arab fouf mo nu gëna xami wax fouf mo nu gëna xam fouf da tuddu hibada tuddu khitma dani ñi jaamu yalla te dima liggeyal kon ñaar yi buñ bokkon du len boole kon li nane rek liggey serigne touba moy jaamu deedeet ñi jaamu yalla te dima liggeyal dañ ñom ñoo ñi ñoy groupe bu ñëk ni danan tabbi aljana te kenn du len isaab aduna kalaf groupe bu ñaare bi moy wal mutahallikhuna biya mahal qidmati bila ibadatin la yadkhuluna aljannata ila ba'da alhisabi fi dunya ñi nga xamni dañ ne ay mourid lañu ta aju ci man bima liggeyel moy nek ci senu talibé ma len di digal nuy def den jar ñuy bay bëgg ma dima liggeyel ta dun jaamu yalla nak ko ne xamna wa ma kharatul jinna wa insa illa liyabuduni hibada gen rek la moy baye tere yalla yi jeme ci ndigal yi kem lo man del julli del wo natal asaka adal makka fonkal dina fi ne lu bax lu ne nga ne ca baye tere yi lolu hibada hibada du ñaar du ñatt genu hibada am seigne touba dene ñi aji ci man nak bima liggeyel ñom ta hibada nikku nu ci lolu lu leer ñoo ñi aljana lañ jëm waye duñ dem aljana moko te isa buñ len ci adina dañ ci adina rek lañ len di isa waye bammel duñ fa gisul len nakari bammel ba aljana duñ fa gisul len nakari seigne touba ab sañ sañ la yo seigne touba mayu yalla la yo go xamni nit ñi mënu ko xam motax keni ñettelu groupe bi moy wal muta'allikhuna biya bila ibadatin wala qidmatin ñom nak ala awdahil kasibi moy ñi nga xamni nañ ne ci man la aju di ay mourid jaamuun yalla liggeyelun ma ñom ci fenu leer man ñi la nek ci kuma ñum dara ñentelu groupe bi nak moy wal mutahallikhuna biya dadi ne mahal ibadati bila khidmatin hala kasibin qafiyin xana lolo gëna graw ñi ni ay mourid lan sax ci jaamu yalla nam waré jaamu yalla wax na leen ko ne xam na ko ñangay julli ñangay wo ñangay asaka ñangay ajmak ñangay nafila ñangay saraxé bayinañ tay seen kem carton lepp ñang koy def waye duñ ma liggéeyal moy seen talib liggéentul ko duñ jëfi ndigal yi duñ liggéeyal serigne touba serigne touba dañ ñooñu ci fenu neub la nek fenu neub moy nafiq nafiq gëna garaw sax yefa nak innal munafiqina fi daraki al-asfali minan nir nafiq moy ko xamne musabsadina bayna zalika la ilaha illa hu wa la ilaha illa hu bu dewe ci ñe ñu wex mu and ak ñom wex bu dewe ci ñuul ñu ñuul ñu and ak ñom ñuul yalla neena melawo bon na bon go xamne ñako doon ñom lay def xoñu sawara fi darakil asfali minan nil xoñ kat da gëna sonu ci taal la motax mu tuddu xoñ na ciab bi bi mi dugg lepp ciab la tuddu la sopp tour na tuddu ci tuddu xoñ ciab kon dina tuddu ciab gëna sonu ci taal ba tax yalla neena nafiq yi ñu gëna sonu ci sawara ta melo nafiq moy ku nek ci fenu muy neub seigne touba nak neena ku li am mourid nga di jam yalla te doko liggeel ci fenu neub nga la kon fofu limu fi beug leral moy ab labire la seigne touba da digle nu fonk sare nan ko def nanu fonk l'islam nanu fonk jamu yalla waye nanu don ay mourid nan liggeel seigne touba bu nu complexe lo bu nu woyafal lo sunu mourid gi nanu bëgg Serigne Touba nanu ko yaakaar nanu ko gëm nanu ko doylo nanu sax ci diko liggéeyal nanu ko boole fonku jaamu yalla ndax dénga sax limba même ki jaamu yalla te liggéeyuluma sax bu ne ci man laaju ci fenn wu neub la nek même nak ki may liggéeyal nak te du jaamu yalla da nañ ko isaab ci aduna way aljana la jëm isaab nak mom benn yomb ci isaab aduna rek man na doon lu ne kon nañ mucc ci isaab rek kon nanu jaamu yalla bu baax waye nan ko bo la doon ay mourid bu nu dara tax xoj suñu mourid comme ni ñuy wax du ñangalem Serigne Touba yoonu mourid mom moy sharia rek ko ci nek de ku nekk sharia te do liggéey Serigne Touba do mourid liggéey Serigne Touba moy la Serigne bi digal rek bayal nelawal
goral garab gi goral woral woral waril waril sa yoon bu nekk ci lané nan doon ay mourid lolou ak labine le gumay labine nak serigne touba bu ni wax na sareha rek mo yoonu serigne touba sareha yoonu serigne touba bu ni wax rek lolou sew sew la mo bëgg leral kep ku ni la ndax wax nga ci te bi di wax serigne touba kan yoonu yusufu sareha gi ba nopp bëgg wëlbeetu ko tag maam sey ibrahima fall da reere serigne touba serigne touba yoonu sareha le reud ba mu leer mu doon ab tol mu bay ko ba mu set yombal ko ba mu noy mu ni jaar leen ci nit ni yomna jaar legi règle générale bi moy mom la ñu diggal ñu ne ci bor ko sunu talib waye da am ay exception bopam serigne touba da yor ab sañ sañ ak may bo xamni xel du ko lijeenti du ngeen ko gis ci téré téré du ko bindu gaay lu ne dañ koy jëm xol ci téré serigne touba mo ni ha huna ma la yuktabu wala yuntahu bal yuhraf wa yaskuru llaha tabaarak wa ta'ala hal da nek fi ci nun lo xamni kenn du ko bind kenn du ko wax ci lamine yalla koy xamal ku ko sopp nit ni sax dañ ko xam yalla koy xamle te kuñ ko xamal ku ne ba nga xam ko doto def lu sante yalla ci lola lola nak di ngeen ko yir ci min waxaytu holo man la yura fil kutubi bal mimman hamani biktubi dama laq ay xam xam yo xam du ngeen ko gis ci téré yi téré yi dañ ko bind mukk dedet hafiztu ma sina ani dafatil serigne touba mbiram ñep nekkul ci ay téré mo reud sareha muy règle générale mu jaarlo ni ci waye da am tay exception bopam yo xamni ku ko neex mu jaarale la ci ni yoonu jubbi jëm ci dekk ba amé non la ay téggi amé téggi yoy nak moko mom ku ko neex tégg la ci yoyé ci la téggone Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall kudul mom mo la gën mo la raw ci yalla du sa morom moko wa kërëm ku minute ni ñom duñ sa morom te Cheikh Ibrahima Fall ni mo mel Serigne Touba ko ni def yoonu mu jaar moko ci jaarale te bokku tak yoonu sareha ko Serigne Touba da yor sañ sañu bopam lo xamne ay exception bopam la way kon bu kenn jema teunk ci Serigne Touba dañuy jema teunk ci limu teunk moy nanu nek ci sareha di jamu yalla bo le ko teye sunu talibi lon lañu teunk nañ ci teunk waye mom nak buñ koy jema teunk sañ tan la yor bo xamne nuko ca neex doxé nak wax nga ko Cheikh Sama Diarra me ñew ni di teug mu téré ko teug ma waye Seyd Mbaye Sall day teug ci biir kër ga ma nangul ko kon Serigne Touba dana bañal ci li nangul ko li sareha serigne touba mi ko defar bam mel ni mu mel ba tax fim ton ni boy wax sareha bo tuddé ci mbacké bu so mu doy référence ñep keur serigne touba gim doon yéwo bam def ko nonu fofu la cheikh ibrahima fall doon yéwo bam def ko ni mel te ñom ñaan ñep mo leen bokk yirif te mo gëna xam ñep diiné kon buñu teunk ci serigne touba nanu teunk ci limu teunk nu ne ci sareha ji waye nak buñ ko jëma teunk motax nanuy julli bu baax du wor bu baax nat asaka bu baax ku man aj makka nga boole ko ci bu baax di nafile bu baax waye nanuy liggeel serigne touba bu baaxa baaxa baax nanuy jang alquran yi ba ay mourid lanu ay julit lanu serigne touba mo digle waye nanuy jang alquran bu baax mo nako digal donte ngep isib la ko xey ci nako jang lu gëna new waye nanuy jang ta sayta mi bu baaxa baaxa baax nan do ni mourid lolu ak labi la ko xamni dama ko di don duggal ci digeunte bi wax ji bim ko waxtane ba nopi mu ñent xaji yi mourid di do Serigne Touba da ca tek ni ha kasal amru li nak moy mbir mi wa amara bi tablighi hasa ila jami'in nas sawa'an kana yafhalu salika am la yafhaluhu mbir ma ngi ni kep kuko fekk ci yeen nako netali kuko fekk wut ngeen koy jotlanté bam ag ci ñepp mbir ma ngi non kon nun ay julit lanu waye ay mourid lanu jang yu bes yi ko wax yi yep bu mu taxa xoc sunu mourid nanu don ay julit waye nanu doni mourid mourid nak fi yegul ci dof mourid yegul ma di ci top rek moy Serigne Touba nak kou koy atté wo ci waxami ndek da nga reer na Serigne Touba jaar na ci ñak am ndigalul yalla ba ginaaw muy deg rabbi ashabaka bi himma ba ginaaw ko suñu borom di yeesal lo l'islam ci li mom limi teunké ha ma shahidna bi karamin depo ko ha ma bakshashin depo 1904 ci miladia xam ngeen baax dama Serigne Touba mom do la jangale ni ñewé fofu it li jitu lolu la doon wëy kara li jitu lolu la waxo ne karamati khatti yadi batay li jitu suñu mam diko yéssalo l'islam ci la wax karamati khatti yadi wax na karama moy minum loxo suñu mam bi ngi ko yéssalo l'islam ci la ko wax nako awrasukal kitab laqantukal kitab malaktukal kitab
donno law na la téré bi sana la téré bi mondo na la téré bi ginaaw loolu yi ci la ko suñu borom jox weddu ñax weddu maqut ginaaw loolu yi batay ci la wax ne karamati kitabu man rafa'ani li wax na karama moy alquran te loolu lu leer na lu neexa leeral ndax moy ki doon yuñuñu bi sallallahu alayhi wasallam te yuñuñu bi karama mo doon alquran kon mom karama munut doon leneen dul alquran kon loolu moy ndigalam ni mujju ku bëgg jëriñu fi ak fa nga jëm mën nga jang ci xasside yi waye nak deug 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 lay karama yesul alquran kon mom soñam ci alquran la jëm nit ñi day dana ñu atté serigne touba ci waxam ju ñëk ci ñi xamul serigne touba ta loolu ci ñum tay gëna reey la bok ndax serigne touba du koy mag dedet kuy feñal la da andale ak mag ci adina serigne touba musta yok musta wañ ko loolu sa xamna xajul ci sa bok waye non la demé waye adina nak da fi feñal te lu mujja feñal ëpp doore lu musa feñal dana bind dara dem ba yag mu bind lu ko ëpp loolu deug la waye karamati qat yadi bukut ci loolu serigne touba musu ci juk ba para ne nga mi ngi ko bindon ci bu ñëk ba bay bind masali jamono yoy la bindon karamati qat yadi wa bimu jotté ndigalu yalla ci rabbi ashabaka bi ñimma muy hama sahinna bimu jotté wirdul maqul da ca jugé ni karamati kitab man rafa'ani loolu wir be sax moko wax na karamati kitab man rafa'ani waye karamati qat yadi bokku ci yam ñi wax yu ñëk ya ci wax ju mujju ji la bimu koy waxi fekk na mu mom alquran ba nopi bim koy waxit fekk na jot na ndigalul yalla ci yalla rabbi ashabak bil himma ba pare na rabbi ashabak bil himma ming ko jot 1883 atum assassiné assassin bisine modou mamour andissane laqo ba ci deewen sala assassin mo tolok 1883 ci miladiya moy 1301 ci gaday bi mbacke kadior la won at momé la jot rabbi ashabak bil himma wa rabbihim bil irtifaqat boba demagu ci geej gi serigne touba bi mi wax karamati qat yadi dem ni ci geej gi ba ñew waxuko sax ben yoon ay yoon lako wax waye karamati qat yadi gi nga sukkandiku sax yow biko serigne touba wax digene ci geej gi ta moy bi nek ci mafatul jinan mafatul jinan moy juroom ñent yi qasida gogi juroom ñent guntu la qasida gone ak nako serigne touba teñke karamati qat yadi moy qasida gam teñke minal mukhlisina bika ci lané mo wax ni karamati qat yadi fi khidmati al muayyad wa kana li bil afyad allahumma lil karim fofu la ko waxe waye meme qasida gogo boko lire ba te bi da nga xamni ginaaw geejgi la dama la ci jox firna yu leer ci bir qasida ga minal mukhlisina bika da nga fek najaytu rabbi yasini wa khada li khayra funun wa sanani anil anim wa jalibati al alal serigne touba ni yalla diyalé nak sama borom ay at at yoyé mang ci djublu at geejgi bo jigene ci geejgi mo wi di yalla ak yalla mo wa matal na ngeen ji fann yep ñangal ma wil ak yaq bokk na ci li firne la ginaaw geejgi la wax na ci na bayhi taqabbal al karim bi samanin laysa yarim wali yaqudu ma arum ilman bila tahallum neena jaayante nak sama borom bam nangul ma jaayante ga moy jaayante gi mu jaayantone rasulullah ci liggeeyal ko ci geejgi diko def nako ba nopi diko netali wat kon ginnaw geejgi la ci ñeug go xamne du dogati mukk mo wa matal ma lo xamni sakku wuma ko xamal ma lo xamni xam lu taxu ko xam bobu jigeena ci geejgi la la koy xamal moy juroom ñent yi qasida gi maharat jinan juroom ñent la juroom ñent yeb ñu bokk benna qasida ga su solo mom moy fi rabbihi awal lako tanke waxna ci luy wonani ginnaw geejgi la dene rafahtu kulli yasinin muhtariban ay yasanin khablu wa fustu bil funun min maliki fi sadri qana kay li lerr li kay lerr yekatina sama lepp jembal yalla ay at yo xamni ma nga won ci tumu ranke ba boba bob tumu ranke ba moy tukki ni kon jigene ki tukki lolou lerr la khablu gis nga muni ci bu ñeuk kon lolou jigene ci kon baxu ginaaw barako comme xamlu ci ñeuk li may wax ci bu ñeuk la woon la seigne touba wax kon bahadur la wax ci kon lolu ulo ginaaw gi la kon yow gessu bala nga wax ci bi dem koy gessu ba nopi ka
karamati khatti di dako wax ben yon rek ay yon lako wax karamati khattu yadi wali jasab ahsumahu rabbi bi khatti fan jasab sama karama moy sama minum loxam ni nga xamni ci lama yalla ñoddile le gëna mag ci mom to lolam fum ko ñodde rek mo ñodde ku ñew karamati kaunuka fi yadi wa fi qalbi bila sajrin wala mukhawifi sama karama moy sama loxo bi nga xamni moy bind te yow yalla ya ci nek ya nek ci xol bi yepp min ni motax duma bind ba nga ne ma lutax nga bind ko duma bëgg bind ba nga ne ma ay ba nga bind ko mustaam kon bind nako ay won la te gëna graw moy yow dalil bi nga indi ci wanani seigne touba bu ñëk la ci nek moy jigna ci da nga ne haama sajidna bi karami bim jotté wirdu wi bis bo bi soppi na wax ja ni legui khasaay dootul karamam alquran moy karamam ndax loro wir ndax yoonte bi alquran ay karamam te yoonte bi la don yow digeenti alquran ak khasaay nga ñeuk reere bala ma ñu ci haama sahib naaji eril bu reey bi nga ci def ak ngumte lu mag bi nga ci def alquran ak khasaay du wute wul dina la leral bu seen di leral lo ci khasida baatu khasida bu ko binde gis nga xaf gi 100 la ci wagn ci adab 100 sab gi 60 la yaagi 10 la del gi 4 da ngay jël xaf moy 100 nga tepp 100 ñew ci ya moy 10 ñew ci del moy 4 bo bolé 10 100 4 114 la mu jox la 114 sari alcorane nga ñew ci sab gi moy 60 mu jox la juroom ben fukki ci alcorane moy 60 ici bi boko bolé kamil bi lay fini loolu serigne touba da ko bindal bopam ci lu leer dañi kitabu ahmad ibn abdullah qasinati wasanani handahi sintu makatiba sintu bisirrihi makatiba tasur ahmadu muyassiran lima hasab li kay la tere yonent bi di alquran moy sama teresor man ahmadu moy sama mangise moy sama dentukay moy sama copper for moma ñongal wilif bepp pox ak bepp tiaxan lepp lu ak ñam tere bobu di alquran nak ma seg secret yi tegge ko xasaay bi mu don li beugal yonentou bi faawu don li japp ndal mo rem la jafé won li elam kon mutum alquran lanu serigne touba teugal ci qasida yi kon da nga reere digene qasida ak alquran mo tan len di takal mu deppok lam waxon soxna may kero bim ko andé kamilam bi ci ndiarim mu becc ci lol serigne touba domam yu jigeene sax bind nañu kamil xam nga ni koku fonk na alquran waye ci bam andé kamil be laniko te bobu jigeene ci genji bobu mi ngi ndiarim bi ko re xamna soxna may mom lo gattu xam ci yoro mo rek xamni ginnaw gi la gëna jamono boba daniko bam ca bigge ba pare bokk na ci lam ko wax daniko yinde yi jangum qasaay bi dama ko def mu gëna japp nan ci yeen jangum alquran seigne touba su waxut nu saggen alquran dedet daf nu digal nu fonk jang alquran waxna ko legi donte ñett isib la neena lu ñew ñew nan koy def kon jangum alquran am murid dakoy def waye daniko alquran ak qasaay ni ma la koy misale da melni alquran da don am pep qasaay di lakh bu nopi pep la won pep mom lañu seigne touba jëlal sokal nuko ginaaw sokko mom def ko sunguf ginaaw sunguf sa mom moñ ko ginaaw moñ jam mu araw ko ginaaw araw ko mu def ko lakh ba nopi wutalal nuko ak ci fay muy sow mu neex mu saf sap ak sukkar sif ko boole ci dal na ñew lu sew ku ne xam na ne lek bu lakh gëna yom lek pep mu ñur loolu seigne touba leral ko ba pare haama sayyidna bi karamin ari bi nga ci gëna def moy ak momé kay yow kon yow amo yow gisoo min ni leral bi ci serigne touba def bo wone ni dafa wone ni legi jigi na ci karamati khat yo di legi mun ci kit karamati kitab man rafa xani jumga xana kay bo sepp lo sax la serigne touba wax da no gëna favoriser kon ci jang xasay xana ci jangal xol bo do bu fekkon da ngay wax da nga waron wax ni da no gëna favoriser ci ñu gëna fonk jang xasay ci gëna fonk jang alquran waxuma ni serigne touba non la defé dama ni bo waxon na ma xama sayyidna lola gëna jup sax li nga wax xam lu tax xama sayyidna bi karami lim ci bind ni ni serigne touba dani isa aratta an tablu wal qur'an fanwi khurujaka min kulli ma lam yakhtarahu allah lak wa duqulika fi kulli ma akhtarahu allah lak ta'ala yawmi aju ci man di am murid sa yoy jangati alquran sa yo nam mate jang alquran na nga ci yene tab ci mbollem lila yalla tanal ak genn ci mbollem lila yalla tanal ben ngo dan ne won bi
عند قراءتي قصيدة من قصائدي ما سهت فإنك تجده إن شاء الله تعالى إن كان مما قلته بعد خروجي من جرف أو قلته في تلك السنة قبل الخروج وأما القصائد التي قبلها فلا ليكو غنا كراو كاي أمول سنت ما داني سما قصايدي يين تي لولا صوب بو خدي جان يين تي ليب لولا صوب سو فكي دا بوكو تي قصايدي ما بيندي بما غيني جلوف ولا ما بيند كو جلوف با ما بيند كو تي ات مو مي ما غيني بنين قصايد يوي نك واخو مكو تي غنا با سخ ييب يام واي لون لنين لا واي ليما بغا واخ موي كون داني غيناو حام سيدنا جلوف بوبو جوغي نا غانا جلوف بوبو جان ويدل ما خوس با بار ta boba le bind li wax ko ci xasaay yi ta bo xol lim wax ci boy jang alcorane nga yene ko ci ak lim wax ci xasaay yi xana kon da nga nan xasaay yi la favorise ñu koy jang ndax fi lu la sopp yene ko ci la wax bu la nexe nga yene ci li ngay yene ci alcorane di yene war ci lanen lu dul mo di le bind ci xama sayyid na ta tani wan wi hinda ibtida'il wirdi an yanfahaka allah ta'ala في الدنيا والآخرة بلا ضرر فيهما مع القرب منه تعالى ومن رسوله عليه الصلاة والسلام خربا ينفحك ولا يضرك داني كيب كوتي ورد نك ورد مخصوص لاي واخ موي ني ادي سي موم بو كون جوتنا ورد مخصوص كوتي ورد مخصوص نك نغا تي ييني يالا جارين لا تي ادنا اك الاخره تي لودول مولاي لور تي ادنا اك الاخره ييني تي جيغي يالا اك جيغي يونت بي صلى الله عليه وسلم غو خامنا دولا لور موكو دالاي جاري boko janna yuddu makhus ba bare te gis nga dara teunkel li nga ci yene ñentel bi may wax wan wi hindar rawatibi hafan wan wi hindar rawatiba ahya as-sunnat rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa qara ma sita min as-suwar al-qasar bu de rawatib nak dal ni ne ngeen ci yene dundul sunna sunnati sallallahu alayhi wasallam man ngeen ci jang la len sopp ci sar yu gatti kon fofu bo xone ñent yep bu ci nek la nga ci yene dara ko teunkel bu de qasay nak ginnaw geejgi dañuy yene ci lula so kon kay xana kon da nga nan da gëna favorise jangum xassay ci lana lolu kay gënonu juk kon li ngay wax bu ko tak ñangalim Serigne Touba lima gëna xari moy lu ngi ko bëgg tuddé ñangalim Serigne Touba tan ñangalim Serigne Touba Serigne Touba lim jangale lu leer la bu kenn dox suñu digënté jang xassay Serigne Touba yi ta xassay di ginnaw geejgi sax sim bi wax na lu gëna yéme gëna graw karamati xatu yëndi ndax nuru daari ni amul sik sak ni ginnaw geejgi li ngi ko bind li gëna wër moy ndiarëm ta deggal lam ci wax mo gëna graw karama ci xattu yedd wa ta'al hurufi ka fiha li rusuli sama araf yi mo jifi yonente ye tollu lu toll non amul di wa ta'al kitabati ka kulli mursali sama téré bi mbolam yonente ye tollu lu gëna graw lu amul tekka li ngay wax ki serign bu yare am ndigalul yalla ben muy mujaddid wala muy lanen serign tuba ginnaw gi di wax na ni qasayi tam ñu fi ta kaw ñooñu قصائد فاخت سيوق التاريخية وكل خير من سيوق التربية قصائد خائمة المقام سيخ المربي يهو بالمقام اللي تقنى يا مموي بمني وتعال قصائد ككل مرسل وتعال كتابة ككل مرسل سما قصيدة يملنني بيب أجي جبل مرسل نك يوننت ميجي مجدد تنجي قلب سنانا لنا نجي مرسل موي كيب كوي على التكتكار منيت نجير نغوان لين يونو يالا Seigne Touba nen sama xassay di taxaw nen taxaway bobu to lolou ginnaw geejji lako bind kon kay lolou gëna graw karamati xattu yeddi na yo da nga bëgg nu dem topi mu jaddit bi nga japp ne mo fi amat ta ken neeku fi kudu Seigne Touba Seigne Touba du morom ta Seigne Touba nen xassay tamit taxana taxaway bobu lolou gëna graw li tabaxo ta ci ginnaw geejji li bind lolou wax tuwasilu aqlami ila allahi habidan bila qalwatin wallahu aqaka ma akhna mo gëna yéne karamati xattu yeddi bok na ci li fi di karamati xattu yeddi sax sama min ni mi day yeggale ab jam fa ca yalla ci luddul muy wër kon mir bala nga ci wax ba may gëstu nga xam bu kenn dox suñu digënté jang xassay Serigne Touba Serigne Touba neena bu ko nit ñi jangul tun jinni di ko jang nit ak jinni bu ko jangul tun malaaka yi di ko jang yalla neena nit ak jinni ak malaaka bu ko jangul tun mu koy jangal bopam Serigne Touba lakal qasaidal maskura wala tasalu abadan maskura bu ne ci kenn nax kon lolu ay njumta la taama sayyidna bi karamin ne ci sukkandi ko kon demewut non lolu xolak bu baax bi ki top moy deg na la ci bir wax ci sax nga nan Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Abdou Khadir Jilani la len fi andi won mo fi andi Serigne Touba bu len defi non Serigne Touba degelul kenn nga def non ñooñu
fala tuhadu man ra'aytum fahu yukhruju la ilaha illa Allah ku ngeen deg lamine di wax la ilaha illa Allah bu len ko nonu seigne touba digle waxut ni nonu ko mouride yi nonu wul len bo nan xeexal mo donon muqaddam ci cheikh amadou tidiane mom la seigne touba andi ko mu def ko ak xeex ci ak mouride lolo lay xamal ni yow xam mo seigne touba yoonu tidiane yoon wu deggu ne wir la ndax l'islam kep pa ko lal ak yalla Serigne Touba ko tagge Cheikh Ahmadou Tidiane lamiko ko def ndax neena Cheikh Ahmadou Tidiane li ngeen ko fonk ndax la zala bainal khawmi kal marjani boko fekke ci bir wali wuya bu wali wuya dun wurus gën leena ragni ko la def bay wurusu marjana gëna forti wurusi aljana la neena Cheikh Ahmadou Tidiane boko dem misal ci bir wali wuya da men wurus wo ngir tet yoonu tidiane wo wi nan ci duggé sax bokut ak yoonu mourid ni ci duggé koy duggu ci tidiane laj tidiane xam nan ko da ngay jël wir bu bokut ak jëbël kunu muqaddamal kuné seen salt yani doxé ñom ba dox la muqaddam amul benn muqaddam boy dem fekk ñu jëbul ci mom amul serigne touba ku mu xéxal kuné def ci yow lutax nit ñi di jëbul ci yow bu ñu jaawale yit ak xéx ak bolé la mbolo serigne touba man na bolé nit mbolo ta duko xéxal man na xéxal nit nit ta duko bolé mbolo ñaar yoy yi sew sew la nako nit ñi xam tayit bi ko top moy yow bo ne li fi andi cheikh amadou tidiane andi fi cheikh abdou kharid jilani mo fi andi won serigne touba ay ndaw yalla lañu yalla len bo la yabal nangam yow lolou reere serigne touba reere cheikh amadou tidiane reere cheikh abdou kharid jilani mo lako taxawax way li mo woor moy ñooñu boko waxon ci seen kanam bëgga def serigne touba seenu nawle da la tontu baanu def la lo xamni du top rol serigne touba do nawle kenn ndax bu fekke lolou nga wax serigne touba kay lim wax waxoko lim wax xajul ci sa bop xajul ci bop ko ndimbali wu sax cheikh amadou tidiane mo ngay wax ak cheikh abdou kharid jilani mo ngay wax seigne touba dañ na fonk tag le naw le way da bindal bopam ni kat tidiane mi wal khadiri wa qaynihima kulluhum rusuli ahtani allah babahu wala yamur bil bab ila bi masiyat seigne touba dañ ne moy cheikh amadou tidiane moy cheikh abdul khadir jilani ak kudul ñom ñaar samay ndaw la no ma len yebalo man mi la yalla jox buntum ba kenn romu ci buntu ba ci luddul sama ciobare ku fa romu jall man la sopp ku fa joge dik man la sopp seigne touba xajut ci bop seigne touba xajut ci xel seigne touba du ku ni li gënt seigne touba mëni su ko xam dede lolu nak taxut ci ahmad tidiane wala cheikh abdul khadir jilani don goné kenn dede Serigne Touba dul morom bay kim bay Serigne Touba bam yabal len rek doy na fekk maqam lolou sax du lo xam kon bu yow da nga xam motax ngay wax di ki ak nangam dedet lolou tax faw yu bare bare bala nga ko wax nga gëstu ko ba xam ko dog di ci wax ñoom te li ci topati moy mom dañ ko xéxal su ko nexé xéxal waye Serigne Touba mom lam néwon ku Serigne Touba xéxal ku Serigne Touba xéxal dal kum xéxal koku mom dana japp ci Serigne Touba japp ko wér té nonu gisatuñ ko fi dét lolu ñoom té la xéxal yi fi Serigne Touba la Serigne Touba ko man neena ra sant ndjay dekk keur gorgui ndjay di sa baye mer ndjay di sa yaay ba pare sen ndjay gi yow do nga sant ko nga amé mak amé rak djugé ci bir ndjayen ci misal fekk Serigne Touba djibulu ci mom ba mu xéxal la nga delu ndjayen ben sey am yaaki tok ñepp ci fofu la ni tok bo photo dañ lay xaar bu li gënt loy def ci bir bo gënne ñu tégal la photo yi ba gëna rafet tok ci suuf nga tok ci kaw kenn dula nuyot loxoy nen dañuy jégué ci dila jox addiya ku am aaja wax lako ta boy ñaan bëggu ta xam loy tari tifli gi rek la soxla Serigne Touba ko fi indi am jang jëfu loolu ab li jënt kep ko Serigne Touba xéxal sant wala sant ñëkko ko sant Serigne Dal Assane Ndiaye ñëkko sant Ndiaye am na ñum fekkon nu sant Ndiaye mu do ko sant Ndiaye tay ñi ko wo ci réew mi muy ab mourid nga ne ko diiw mu ne la Ndiaye Serigne Dal Assane Ndiaye tax kon wuyewul Ndiaye ci sant nga Ndiaye Serigne Dal Assane Ndiaye gi Serigne Touba soppi mom lay wuyoo Cheikh Ibrahima Fall nekku sant Fall ko wo mu ni la Fall fi nu toll Cheikh Ibrahima Fall tax ko la ñu bayyi Cheikh Ibrahima man nako bañ xam waye ko ni ko bayyi ci Mourid Moustapha Fall ak Seydina Ke Fall
suñ mom bala fal mën na seydou la fal kon seydou ba limi def ci nit mom rek ko man bu ko defé ci yow lay tambulé to do amati fum yam ci kanam ba faaw ku newon sa ginnaw sa muccu kon séxal mbirum seydou ba do ko no séxal mo meuna séxal na dig na la nga melni koy layal cheikh bejo nan mom man na séxal ndax dañ ko séxal nak ko no séxal mo meuna séxal dedet su fekke ni da nga japp ni cheikh bejo séxal ni nonu la nga bëgg ko layalé ci dañ ko séxal motax mëna séxal dédé bu fekkon non la du nonu yow kay bu fekkon nang ko bëgg la yalla nang ko warona tek ci né ina wax nga ko ci te biir wax da nga ni Serigne Sallou ne ko yaay man may yow fofu nga warona wër ni kon motax mo sañu séxal waye boko wërul fofu du dëgg man di xomul tax Serigne Bédjoy séxal waye lima wër moy bo démon laaj koko du la wax ni la dañ ma séxal motax ma mëna séxal da na la wax fanen fum tek li tax mu doon séxal fo bokku tak dañ ma séxal motax ma ni séx na mako dégg mu ni mom la ko Serigne Sall wax bokku tak séxal na la def na ci yow lolou ni wax ak xeex la ko wax la ko fi moy lam nako yaay man may yow lolou nak ñoma waye li meuna bëgg wax moy du ko sé ko nu séxal rek nga mëna séxal dédé séxal mom ko koy def ko né dara am lanen lutax nga diko def même def ga wër na lu bokku tak dañ ma séxal kon bala nga wax ci mbir da koy gëss suma xam do ca wax waxtaan nak mënon na gëna guddu ma ngi ci jéggul yi bu baax ma ngi deglu ndax bari na ay deug deug lool bari na lu ci djibut bari na lu nit non lepp da ko andi nak moy ñak xam xam ñak fasaan sama ñak meuna jangale ak sama doyali ak sama ñew rek nekku ni dama xam motax ma ñew di xamle dedet man ku ñew xam xam la nekku ni yit mbir mi da leer ci man manan nako leeral dedet nekku ma yit ku djub ci man maliko djubal dedet dama di talibi rek bu am yeg yeg am pass pass deug wax ji am tout suma ci yek japp ne man na ko ci doli rek moma taxone ñew diko leral lepp lu ci deug ma lu ci dut non ni ngeen xamni man ni kep la te sama yene doon ton borom sama yene mo doon mu doon wax ju am jariñ juma jariñ jariñ mbolem ko deug sama yene mo doon mu doon wax ju am yokute yokuma yok mbolem ko doon deug waye lanen lu ci gudde lu ne ni ngeen xamni sama matali rek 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 ko andi lepp lu ci juk ba mu bax nak ni ngeen xamni nimbulu Serigne Touba genn julli rek la ci amon moy jëm ci sakku ngeureum Serigne Touba ndax Serigne Touba rek ni yitel Serigne Touba rek na ñaw ñun ay mourid lañu te mom lañuy doon faaw Serigne Touba lañuy yaaka faaw ma ngi jéggul lepp lu ci dund non lu ci dund ngeen xamni nak Serigne Touba rek na ko dimbalé نبذنا بعبد الإيمان فتنقل الجميع بالأمان حفظنا به وبالإسلام فلتحفظ كل أهل الملامي